أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله عن صاحب الختمية والكتمية سيدي وشيخي أبي العباس أحمد بن محمد الحسني الفاطمي التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته ورضا الله عن جميع المؤمنين bokki julli di gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam seen mbokk Cheikh Ahmed Tidiane Ndao dellu si na ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ànd ak yéen ci seen tontu bataaxal yi mu mel ni mbokk mi dafay laaj nee na lii ñuy tuddee xutba nee na daal dafay laaj ba xam def ko ci beneen làkk jaadu na wala jaaduwul lu ci sharia wax tabaarakallaahu xutba ci beneen làkk masala xilaafiya la boo xam ne mën nañu wax ne masala la boo xam ne wuute am na ci boroom xam-xam yi ci masala bi wante nag du wuute bu dëgër ndax ñett ñi nga xam ne ñoo ŋànk madhab yi nga xam ne ñeent lañu mu di imaamu Malik radiyallahu anhu ak al imam al-Shafi'i radiyallahu anhu ak imam Ahmad ibnu Hanbal radiyallahu anhu ñoom dëppoo nañ ci ne boo xutbaa ci beneen làkk bu dul làkku arab amuloo juma kenn rek moo wuteeg ñoom mu di Abu Hanifa tabarakallahu moom nee na bu ko jamono laajee mënees na koo def mu mel ni mazhabam itam ba tey ñëpp d'accorduñ ci ndax wuute sax am na ci biir madhabu al hanafiya ci ne boo xutba ci beneen làkk bu dul làkk arab ñii ne amuloo juma ñii ne am nga juma ala kulli xaal day màtte wala du màtte bul jox sa loxo ndax bu fekkee day màtte mën ngaa ñàkkub loxo kon liñ la ciy wax mooy lu bari lu nit ñi di layee masala boobu mooy maanaam xutba information bu imam di joxe la chaque ajjuma am na ñoo xam ne noonu la ñu jàppee xutba noonu leen koy taawile fekk xutba ak julli benn lañu ndax ñaari xutba yi moo remplacé ñaari rakkay tisbaar yu njëkk yi nga soog a indi yeneen ñaar yi des muy ñeenti rakkaa yi nga doon julli ci tisbaar kon bu fekkee julli information taxu koo jóg kon xutba information taxu koo jóg moo tax nga xool discours bi nga xam ne kii informé mu ngi koy def arab mu ngi koy tuddee alxitaabu wante nag xutba bi nga xam ne imaamu jumaa ji mu ngi koy def ñu ngi ko tuddee alxutbatu kon alxutbatu wal xitaabu wuute nañu li tax ñu tuddee ko alxutba mooy dafa dugg ci taabudi bi maana nañu fekke woon yonent bi doon ko defee rek nan ko defee noonu te yonent bi mosul fésal fenn ne dee leen joxe xabaar yi bu ngeen dee xutba kon xutba ni mu tëddee
mooy sant yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seede tabarakallahu kennuk yàlla ak tawxiidam, maanaam wéetug yàlla gi, seede itam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ko yónni, nga waar nit ñi ci ragal yàlla, indi ay aay ci alquran, indi ay ahadis, delloo nit ñi ci yàlla. amma nag xew-xew sàngam xew na ndax imam bi da cee war a wax, loolu gisuñu ko ci sunna. tabarakallahu kon xutba ni ko yonent bi doon defee rek noonu lañ ko war a defee, te yonent bi mosu ko def ci beneen làkk bu dul làkku arab. te bokk na ci fulla ak fayda ci jullit ñi mooy ñu dundal làkk bi nga xam ne ci la alquran wàcc, ndax yàlla wax ne maa wàccee alquran bi lisaanin arabiyyin mubin. kon bu fekkee italien bi mu ngi toppatoo làkkam, tabarakallahu su fekkee ne français bi mu ngi toppatoo làkkam ba sax formé mbootaay bu ñu tuddee francophonie, di ci génnee ay milliards, di ci fay ay salaire ngir làkkam mën a tas, tabarakallahu kon nag bu fekkee jullit bi yow sa làkk moo di làkku arab, alquran wàcc ci, yonent bi wax ci, tabarakallahu muy sa làkku diine, war nga fexe ba làkk boobu nga dundal ko. te bokk na ci dundal ko mooy tabarakallahu jullit bu ne fexe ba dégg arab, nga xam ne boo toogee bu imam di xutba doo soxla sax ku la ko firil. kon li ñu lay tontu ci laaj bi mooy li gën a wér mooy ku xutba ci beneen làkk bu dul làkku arab, imaamu Malik nee na amuloo juma, Ahmad ibnu Hanbal nee na amuloo juma, imam Shafii nee na amuloo juma, imam Malik nee na bu fekkee ne dëkk bi dañuy julli juma te kenn mënu fee bind xutba ci arab, tabarakallahu nee na nanu julli tisbaar ndax juma wàcc na leen. kon nag xutba bi ci arab ponk la ci julli gi, bu ñu ko mënul juma wàcc na leen, nanu julli tisbaar. kon mbokk mi loolu leen lay tontu ci laaj boobu leen.